li ma lay wax ni ñing may dégg kenn daquma dégglu RFM man barki dembo biñuy monté gouvernement bi remaniement ñu né fal nañ Amadou Ba Babacar Fall mi dégg na ko man ci suma nopp mu né xam nga lolu mom yoonu sonko neeku ci vraiment nak dañuy défar gouvernement fal nañ Amadou Ba ñi ngi tok wara xaar yeneen ministère yi nan lañuy def mu nan ñi saga Serigne Sikir dëkk bi lu bëss li am ci politique tan ñi fi saga nit ñi kenn defuko fi kudul Ousmane Sonko Babacar Fall ñi moko wax kérok samedi mako ma diko tek lu la 17 bi kérok bi ñi monté ki bi ñu tuddati ensemble national dégg na Babacar Fall ñi mu ne Barthe Lamine Dias bi Barthe jëlé micro bi xam nga lu mu wax défé won na né Barthe magna bi bu nekké maire Dakar day mag waye nekété lim doon maire Dakar taxut mu mag ndax fokati micro bi oui mais commentaire bobu moko ci def ba Serigne Diomaye Fay ñëw na RFM Mamadou Mamène Ndiaye man na ma wax saga ko coupé ko ba Serigne Diomaye Fay opposant la tay gis nga Babacar Fall khasna Barthe Lamine saga ko opposant la légui gënël na la ñaari opposant yo xamné ci RFM lañ leen khas saga leen légui gënël ma ñaar ñu bokk pouvoir ñu mësa khas RFM saga leen bu féké amul rek lan motax kon ñaari yoon ñu khas ko opposition bi saga leen té musu ñu khas ko bokk pouvoir ba ñu saga ko